mais am na ay garabu ngóora yu baax yoo xam ne boo ko jëlee da ngay sëy ba doyal am persistance ak sa sëy te da ngay am envie bi garab yu baax yoo xam ne da ngay sëy ba doyal ku ci bëgg 77 929 21 07 garab yoo xam amul benn effet secondaire day faj hémorroïde faj lépp man nag du ma wax lu ma gisul 77 929 21 07 garabu ngóora jeex na. gis ni démb jabaram tamit même chose génn na wax lu waxuwul def live ba tey gis ñu ku si nekk di si polémique alors que doon na comme doon ko à l'époque nag génnoon na doon def comme si que ba lan mooy problème à chaque fois ba gars yi bu ñu amee problème rek ñu génn si réseaux sociaux yi bëgg a yaakaar loolu. waaw xam nga dañ ne soo meree su la fekkee nga toog na nga tëdd su la fekkee nga taxaw na nga toog Balla Gaye 2 suñu frère la li am démb ni vidéo bi virale man am naa ci écho yoo xamante ne ni neexuma wala écho yoo xamante ne ni du ma neex waaye nag erreur la yàlla bu mu amati yàlla bu mu am ñi ci bëgg a profité pour def mu doon intention bu ñaaw yàlla na leen ci yàlla musal ba mu rafet te xam ni njaboot fu mu xës a am lu rafet rek a fa war te Balla Gaye 2 ñu baal ma nekkatul ku ndaw ci réew mi Buri soxnaam nekkatul ku ndaw ci réew mi lu doon jàll la rek lu bokk ci destin nu ko nit ñi rafetal bàyyi mu jàll quoi parce que am nañu ay doom aussi tamit waaw te xale yi màgg nañ nekkatuñu ay xale mer nag day noonu borom xëy na sax suñu yaay booy bi loolu gënalu ko ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawféex ba mu jóge ci loolu xam nga di ñaan jàmm quoi waaw di ñaan jàmm di wax ni fenn neexul mais est-ce que yoon la woon Boury di génn si réseaux sociaux yi di woon yoon moo tax ma ne la mer mooy noonu borom waaw mer mooy noonu borom waaw dafa mer mu jaral ko mu def loolu mais sûrement nii jàpp naa ni boo ko fekkoon nit mu ngi koy regretter waaw mais nañ pardonnante quoi àdduna waaw yàlla na ci yàlla def jàmm waaw ndax nekkatuñ ñoom ñaar xale yi te kenn ku ci nekk seeni waajur lebalante wu ñu woon ne nii ba ñu war koo fay ci xale yi jigéen nag conscient bi góor mën a am ba bu meree mën a téye boppam fekk ci jigéen ndax dañ ne dafa néew doole li ko xelam may rek lay jàpp ni mooy arme mais bu kenn utiliser arme boobu ëllëg tamit ci biir nga bëgg see xas soxna si waaw nañ ko jàppee jigéen la xelam matul njuumte am na luy jàll le temps passe mais des fois day naan sa xel matul boo ko defee benn yoon garaawul mais bi mooy deuxième fois Boury di def genre yi di génn di kii waaw mooy li ma la wax rek lan la si jublu lii dafa fës rek maanaam est-ce que nekkul xelam moo tëju woon parce que man vidéo yi ñu ma jota woon newul woon ci biir këram parce que maa ngi gis bu newul ci atelier téer nekk fi ñuy jaay ay yére jigéen kon mun na am tamit foofu daw làqoo ko fa andi woon rek mu jàpp ni loolu mooy doole bi ko mën a muccal mu def ko pour mucc mais def ko ngir wili pande boppam parce que xelam moo ko jox rek te xam naa ne bi mu koy def it sàkku ci jàmm la jublu woon jàppoon ko bëgg a def pour jaxase ak Balla Gaye Sénégalais yi parce que man maa ngi dégg see kàddu mooy naan dafa doy sëy du force ne fii ku mer la rek daa noppi ba sonn daa mer rek mais léegi lan mooy solution sénégalais yi pas fi Boury kese mais pour solution sénégalais yi lan moo tax des fois bu jigéen meree rek génn waxuma pour Boury ak waxuma pour Boury ak Balla Gaye mais kuñ doxaanee ci penc mi takkee la ci penc mi ngéntee la ci penc mi problème boo am penc mi ñu koy teg est-ce que dégg li ma wax waxuma pour ñee de dama ne kuñ doxaanee ci penc mi dama ne kuñ doxaanee ci penc mi takkee la ci penc mi ngéntee la ci penc mi problème boo am da ngay jàpp ni penc mi la te dama daan dégg ñu naan gàcce yi coowal doomu nday xaw ma ci biir néeg lañ koy defaree gàcce bi ci digg kër gi bi ci des warta dem ci mbedd mi mais léegi Elmo internet net na ñi ciy dugg mel ni man ñoo netul ok te nañ fexee net te xam ne luy dem à vie la technologie day gën di màgg Elmo bu njëkk suma juumul Facebook bi mu amee lu garaawoon la ci ñun waaw Skype xamoon nga ko waaw Imo xewoon na fi Viber xewoon na fi waaw waaw léegi WhatsApp TikTok Instagram ñoo xew te day gën di pire kon nañ ciy xool lu rafet waaye lu rafet loolu nay jóge ci biir kër yi
est-ce que dégg nga ma dëgg la. kon yàlla nañu yàlla defal jàmm ba mu ñuy mucc ci coow liy dem ci internet rawatina ñun ñii. mais est-ce que jigéen est-ce que góor war na dóor jigéen pas si Balla Gaye mais waaw de manière générale. waaw d'accord dóorante sax warul am mais tooñante daa jiitu dóorante Elmo nag man léeg-léeg damay xaw a yor xel moo xamante ne mun naan su ma ko waxee ñu bari duñu nangu man la plupart kiñ tooñ ki fayu laay gën a mën a faral que ki mu fayu ci kawam parce que Elmo mun nga ma di raayal sama loxo bii muy métti ci man méttit boo xam ne xamoo nu mu toll man naan bàyyi ko nga bañ coonay méttit bi laay réagir sa kaw mooy waral toujours fayu di ëpp te Sénégal dañoo mën a seetaan kii tooñ di bàyyiloo ki war a fayu dañuy attaqué mais duñu xam lu kiy def lu koy def ba mu waral. ñëw nga kon yàlla nañu yàlla defal jàmm ci muccal ñu aussi tamit ci pexey seytaane ndax day mën ñu bari Elmo waaw yàlla nañu yàlla defal jàmm nag te rafetal seen ànd sañ naa non mais non c'est que da nga may wax loolu secret nag quoi non cofuma problème bi xam nga bi ma ko seetaanee démb gaañu Sa Thiès nga Balla Gaye xamante ngeen xam nga da ngaa bëggati sa jabar moo génn parce que tey jii nii Balla Gaye ay nawle ngeen waaw on est des frères vous êtes des frères. Sa Thiès aussi am ngeen relation boo xam ne mooy loolu sa biir famille la. alors war nga génn. sotti ceeg def ci la. waaw moo tax ba tey déggul mi la wax. mais na ngay daw. maanaam njuumte bi non njuumte bi. wala da ngay bëgg defar nii. non defar moom suñu borom lañ koy dénk yàlla na ko defar ba mu jug ndax nekkatul ñoom ñaar déggul ma nekkatul ñoom ñaar ñoom ay doom. mais bu yaafutee. waaw mais boobu jàpp nañ lii mooy dooleem pour mucc ci li muy moytu xam nga li mu doon moytu moom rek ko xam. mais daa juum. waaw dafa juum wax naa la ko njuumte mais jàppoon nañ loolu mooy dooleem pour mu mucc xam nga nit dina njuum boo xamante ne ni pour mu xam ni juum na day fekk la mu doon daw weesu xam nga tey gaynde bu noonu bërët fiiñ ne néeg bi mun naa jaxasoo lool te amaana am na ñu doon tekkaal doon teg ku yeyoo wala boog ku yomba ragal la. waaye mënoon nañoo naxtaan suñu biir ba noot ko teg ko fi ndax doomu aadama lépp luy dund suñu borom daa dogal mu ragal ko. waaye bu ragal yàlla newut ci ñun bu fi gaynde ñëwee duñ ko ñeme. waaye ci biir loolu war nañoo mën a dal mais mer mooy noonu boroom déggoo ma ne la gisuma yaay booy bi mais leer na ma ni laay fu dem bi li ko metti la mais maa ngi ciy dégg benn góor yàlla ndeysaan di ko wax ni ko fayal. waaw. mais moment boobu mënul dégg kooku. te pourtant kooku lu rafet la doon def. mais dóor na ko dóoru ko prétexte bu nekk nga ciy dégg. ku si nekk yaa ngi génn. voilà di wax mais nag ku bëgg lu rafet rek doo ñaawal. geste bi am démb da nga koy yërëm te dañ ne yedd yërëmu ko gën Balla it bu dee day dóore na ko ba waaw dépassé na fu muy dóoree jigéen. mais est-ce que tool ñu foofu xamante ni mu def dara ñu bëgg ko ñoom ñaar sekk nañ ko sama xalaat laa joxe et que mënu koo fase waaw parce que des fois waajur dina dóor doom parce que xam nga tàggoo waaw maanaam waajur mën na dóor doom parce que fekkoon ci réewu Occident yi ba tey sa am na fii day naan amoo droit dóor sa doom bu la porte plainte tey jii loolu bokk na ci li yàq yare léegi de mën nga tëdd yaa ngi dégg te alors que day def dara mu dóor ko maanaam kooku ñoom ñaar da ko war a dóor ba yar ko fa force par exemple est-ce que am na jëkkër ak jabar yoo xam ne fu ñu toll ñoom ñaar gars yi ñoom sax dañuy dem ba dañuy xeex quoi parce que ñoom ñaar ñoo ko àndee inséparable la parce que da ngaa bëgg a wax li olof di wax naan lu feeñ ci say nuyoo na ca ngoro waaw ok yaa ko wax ma ko de waaw dañuy dem ba ñoom ñaar maanaam day bokk si ñoom inséparable la ok waaw non Elmo déggoo olof bi daal ne sëy xare la boo ca juree doom jam nañ la déggoo ñu ne olof Njaay dafa ne gone gu jigéen na dëbb dëbbinu ndey kon dafa bëri jëm voilà kon nag te dañ ne xare ki dee dàqul ki daw dàqul jaloore borom moo koy nettalil boppam te ku ne dégg na jigéen ñi di bàkkoo damaa bëgg a dégg ñaag ndangul waaw te dañ ne ku bëgg a kokati ci sa sëy bu say doom màggee nga caraxu ku bëgg a donkaasiwu ci sa sëy bu say doom màggee nga basangu waaye ku déparé basang bu say doom màggee rek nga lalu wala déet waaw kon li am démb am na nañ ko rafetal te bàyyi polémique bi bari bi fi ñu toll nii xanaa xamoo mën na bañ a metti ci ñoom ñaar mais le fait que ku nekk tëb ci di ci live di ci wax rek mu metti mbaa mu ñaaw waaw seen doom yi aussi Mohamed léegi mooy màgg non du xale magum jëmm la xàmmee na xàmmee na kii yee sama papa kii yee sama yaay kii yee sama magu papa kii sama rakku yaay la lan la doon ci man kii sama magu papa la xam na lan la doon ci man waaw kon mooy loolu macha allah kon nag yàlla na leen yàlla defal jàmm waaw sutura tawfeex la leen di ñaanal waaw te it ñu bàyyi fu jafe-jafe amee rek ñu ànd ak technologie
c'est dangereux moo indi polémique bi yëpp ne bu téléphone newul woon ci loxoom amaana coow li mën naa bañ a yegg fii waaw bu ëllëgee bu ñuy mérite yàlla nañ suñuy téléphone réer waaw. Sadio fay na sa bor. waxagoo leen ci de. boobu tey 470 dégg naa am na xaalis. te nag daa xam ne affaire nag de bor bi xanaa xamoon nag bu dëgg neexee yàlla bëgg ma mu gaaw a jeex de dama bëgg muy avance ndax ki la ëpp doole te mënoo koo dóor bu la amelee nga di ko wax li nga bëgg a wax day am ma wax ko nag ci kaw xaama noppi sax balaa may jaxase këram li ma ko xamal ma ko li nga def li jaxase kër gi. non déedéet ci bor laa yem parce que lu nekk lay xalaat ba jabar ji mën a xalaat lu nekk. wala yaa tudd jabaram de këram. Sa Thiès Abbas fi yëg ay fan yu néew su ma fayul menace la de. li xew naa ko wax li xew lan moo xew. entre ñun ñett la ñeent du xam mais ñettee xam Abbas Diop Salif Sakho Galaye Talibé Bamba waaw déjà tas nga kër gi. kër ga bu ma tasee kër goo xam maa koy dajale fu ma jëm waaw yow bàyyi sa caaxaan mais ale mën na xëy sama benn affaire Sa Thiès sama doom la takk de inte 5 ñoo ko may jabar di Sa Thiès lu Géejawaay di neex ak lu Pikine di neex ak li Golf di neex ak lu Ndakaaru di neex non mais feevu Modou Lo la takkee jabar xam nga vieux top mbër waaw daan na bu yàggul ci booy Modou Lo yóbbu la bokkoon waaw vieux top mbër mais sax xam rakam la Sa Thiès takk est-ce que Sa Thiès noo ko may jabar de bu nu bëggee fontoo dañ ko naan coppet teg ci kër gi na ko xoolal maa loolu bu ñu respecté wul am na solo lan ngay tàggu quand même. waaw santaat yàlla julli ci yonent bi rek gërëm suñuy ñaari waajur danañ ci waxtaan ci yeneen vidéo waaye fii laay teg sama xaalis dama ko bàyyi wax na samay kilifa dañ ma koy tere nekkoon ma wax la ko waaw waaye sama mbokk moodu yi ngir yàlla bu leen arnaqueur yi fatt Galaay wax na ne diw day daan diw rek mu tombe ñu naan wax ma ki lay ñaanal déedéet gars yi àdduna yàlla ko moom ni ko sama frère 5 tonnes di waxee ki jël sa bakkan teg ko ci gaal yi yàlla sàmmal la ko ba nga dugg Espagne wala ba nga dugg Italie wala nga jël say millions dugg ci jaww ji jël avion ba wàcc Europe barki Seexul Xadim loo ci góorgóorlu am ay këyit ci jàmm yàlla na leen ko yàlla defal yéen ñëpp ba ngeen mën a ñibbis ci suñuy loxo am teraangay àdduna ak teraangay alaxira maa ngi leen koy ñaanal di wax ni moytu leen arnaqueur yi xaalis kenn du ko lijjanti des koy liggéey àdduna amul naflaay bu bari naflaay ngi ci ginnaaw coono kon lu waaye daj coono gañe ko coono bi ngeen daj yàlla na ngeen ko muurloo te mu doon xéwal bu yaatu jërë ngeen jëf bu wax ji jubee suñu borom la bu dëngee sama jëm muy xeeb ku ma ci dépassé te yëguma ko maa ngi lay tuubal bu wér di jéggal ñëpp di jéggal ba beneen yoon wasalaam. mais am na ay garabu ngóoro yu baax yoo xam ne boo ko jëlee da ngay sëy ba doyal am persistance ak sa sëy te da ngay am envie bi garab yu baax yoo xam ne da ngay sëy ba doyal ku ci bëgg 77 929 21 07 garab yoo xam amul benn effet secondaire day faj hémorroïde faj lépp man nag du ma wax lu ma gisul 77 929 21 07 garabu ngóoro jeex na